Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. Modou Kara Mbacké def li magal Maam Cerno la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sindaro Sanjay la ilaha illallah wuy fu nu jëm ay fu nu jëm xaw ma fu nu jëm ko fa xam na ma ko wuy fu nu jëm ay fu nu jëm xaw ma ko man ci fu nu jëm ko fa xam na ma ko wuy fu nu jëm ay fu nu jëm xaw ma ci fu nu jëm ko fa xam na ma ko surtout na bàyyi soxna waalo ci dina kon ko yabu jekk Serigne Saliou Mbacké comme ñamanoon jëfal na la bokku yéegi bokku yéegul Serigne Saliou Mbacké comme ñamanoon jëfal na la bokku yéegi bokku yéegul wante lu bëgg a jeex Serigne Saliou Mbacké am gaa ñu baax ñaa yi bëgg a jeex Amadou Ndawaay bëgg a seex moo gaa ñi xam na kape Amadou Ndawaay bëgg a seex moo gaa ñi xam na kawaati woon jaat ya Serigne Saliou Mbacké kawaati woon jaat ba jógu ci faadu na Serigne Saliou Mbacké faadu na mun ngi ma dëdd wajina muji mooy bax man ji mo do wajina muji mooy bax Serigne Saliou ay bay sal wéetal nga nu sa dem gi daal jaaxal nanu yow la nu xam nga dem ba nu ku sopp Serigne Saliou Mbacké fu nu jëlee te xel mu dal yow la nu xam nga dem ba nu fu nu jëlee te xel mu dal Cheikh Saliou nu daa xamal yàlla yonent bi bigal tarbiya moo nu ko defal ku wut ke ci la ma tulum yow la nu yaakaar ba daal Serigne Saliou Mbacké ndax yaa nu tàggaleeg bi daa yow la nu yaakaar ba daal Serigne Saliou Mbacké ndax yaa nu tàggaleeg bi daa yow la nu yaakaar ba daal ndax yaa nu tàggaleeg bi daa jooy parental la nu jooy boo nu fabul léegi nu ne wooy kun ya fal bandi bi koy mu dellu naa taxaw kun ya fal bandi bi koy mu dellu naa taxaw wala soppe Cheikh Issa Issa Dibar mu manu gan yàlla wutal naa sa gan Bamba ko ñaaji xar ngeen li daam yi gën a tuut xel mënu ko takk di root maa xel maa ki doxat lool tal na
na mboolem xarnu bi Serigne Saliou Mbacké lu baax du baax ba jàll baax lu baax du baax ba jàll baax waaye bari si Moustapha Saliou Wes baax baax nga tu baax baaxaale gaa yi xarnu bi Serigne Saliou xar baax la ko xiyaas lu xel da jul ne su ko ras furas lu góor faas sakay ñi teew xarnu bi moo jara way bane sa law gune ko jëk bañan law bana ñi dara so ngir lu ci xarnu bi ay Serigne Saliou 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 mu soobu na la jarna déggo li wala ajuma bis bu nag ba dina ma fa jar la sang ba julli ba daar la du suba ne ma ko julli penku ba ba la bur yàlla yabal ba la bur yàlla yabal malakir ma ne mu jël rom bu sell gan xamul ku mel ni moom ci dënd ba malaka ma ngay na duy waa sama ya nan ko jey leer gi ngàddal moo kërëy xanaa imam bu mag ba ay Baay Sal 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 suma la waaye daa mel ni maa ngi lay jeneer way wala ji ko si moo ko moom suma la waaye daa mel ni maa ngi lay jeneer Masuk ke sini sana, masuk ke sini sana, masuk ke sini. suma la waaye daa mel ni maa ngi lay jeneer suma la waaye daa mel ni maa ngi lay jeneer ku bëgg Serigne Saliou Mbacké daa mel maa ngi ngay saafante ak Rasulullah axaadi maam bu day ba waar ngay saafante ak Rasulullah axaadi maam bu day ba waar 1990 la Serigne Saliou Mbacké toog xilaafa gi daat ne ma yore xilaafa gi te may borom xel kom jaaga daal di taal mel xel jàll na mu ba ci dem te am nga yoolu Karbala daat na jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la woon ca mag ña donte yow ma ko te ma barkeeloo ko moom Serigne Saliou Mbacké daal di jël ba daara ñurul ah Serigne Saliou daal di jël ba daara ñurul Serigne Saliou yéen doo nga génn leen non Sëñ Tuuba ñëw na Ci Serigne Saliou, ci Serigne Saliou. dal mi jàll ba daara dara sax yéen doo nga génn leen Serigne Touba ñëw na, daal di ko ko jaaga daan na mur ba ci dem te am nga yoolu Karbala ci góor bu njëkk ma nag bari woon na ca ruy faatu bañ def taxu seetlu naan ana mur leen doon faat moom Serigne Saliou bon yow di ko bañ a faat daf ne laaj naa leen mu nekk ñu ngi ko naan am na ca ñoo xam ne aw ma leen faat am na ca ñooñ aw tàngaay leen faat am na ca ñoo xam ne ab xiif leen faat am na ca ñoo xam ne dog Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel